asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku internet yi nga xam ni ñi ngi ñuy suivre foo mën a nekk ci kaw suuf fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo ñaanal la jàmm ñëwati nañu beneen yoon ngir yaatal xam-xam yaatal xel mu sell jële fi itam lu safaanoog dëgg ngir yàlla ak askan wi dund ci ak teey yéen a ngi nag jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum kenn bëggul mi nga xam ni saa yu ngeen jàkkaarloog moom rek xam-xam bu bees feeñ tey fas nañu yenn waxtaan ci gàncax yi ci tawat yi ci jafe-jafe yi gàllankoor doomu aadama ba ci actualité waaye laata ñuy xuus ci waxtaan woowu sëriñ bi maa ngi lay nuyu nga nuyoog askan wi. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm sëriñ bi baaxoon nañu ci sunu émission yi ñu jël gennuk gàncax gu nga xam ni dañu koy faram-fàcce nga wax ñu yan ñooy ay baax-baaxam. tey nag dañuy jël garab gu ñuy wax ray donn moom tur wi sax dafa xaw a doy waar ndax mën nga ñu wax ay njëriñ ci moom. waaw ray donn garab la comme garab yëpp parce que souvent boo ko déggee baatu ray donn rek ñaaru garab yu dajee leen kii ëpp maxtaba kii éliminer ko yóbbaale ko pour mu gunge ko nag diggante bànqaas bi wala diggante dàtt bi ba jëm kaw mën nga ci bañ a gis garab bi mais boo xoolee ci digg ba da nga gisaat mu sax ci kaw maanaam du koy éliminer définitivement boog laa bëgg a wax dina ko ëpp doole yiir ko ci lépp mais du tere garab bi mu éliminer dana daj si biir ndax bu desut ci biir baatu ray doon mënul am faaw garab bi des si biir bi mu éliminer mais la mi desee du bari moo tax ñu koy tuddee ray doon te garab bu doy waar la nag li ëpp ñi koy soxla mooy wàllu kaaraange daf am doole trop wala wàllu samp bu dee ren bi am na doole bu dee xas bi am na njariñ bu dee xob ya am na njariñ bu dee tobb ba am na njariñ boo ci laaj ma tontu ci. macha allah kon nag mën nañu jël ren bi ndax mooy ndey ji. ren bi am na njariñ mais soo koy wuti faa nga ut xepp waaw lakk ko ba mu xonq coy nga dindi xepp bi ut ndox boo xam ne géej dafa door ba mu génn ci biti nga tànq ci lu tollu show ba mu digg jël xepp bi sóob ci kawam mu fay ci biir ndox mi weñ boobu ngay récupérer ba mu ngay jëndee ji garab bi mais soo demee du dellu si wat yaa xam noo koy def nag yaa xam da nga koy acce kaw yaa xam da nga koy gas suul yaa xam da nga koy samp kooku moom xaayaan ko dégg séeréer sàngam ak sàngam la te soo ko jënd jee xepp bi da ngay tëx ci pour wàllu kaaraange ni bëñ tëxee ci weñ xam nga bëñ mënul damu weñ bu ci bëggee insé moo fay loru rek noonu ngay tëxee ci jaam ñi ci kàttanu sama borom bu dee xam-xam bu ñuul da nga ci mucc bu dee lu wex da nga ci mucc bu dee lu wexu tamit da nga ci mucc ci kàttanu sama borom en même temps dafa gaaw ci éliminer adversaire ndax dafa tëx waaye renam tamit amaan na njariñ ci beneen côté ñu soxla wàllu ubbeeku mën nga ko jëfandikoo ci beneen côté mais su boobaa faaw nga uti meewu bëy yaa xam ban façon bëy lay nekk nag yaa xam bu ñuul la yaa xam bu weex la yaa xam cuulul la yaa xam bu xonk la en tout cas daal meewu bëy la war a nekk yaa xam ne ban façon meew la war a nekk moom nga koy jënd jee ndax bëy alalu jinne la ni muy jiiree ci kàttanu sama borom boo jëlee ndab boobu jënd jee ko meewu bëy bi nga composé ko ak renu di tax ak renu mattu kéwal ak renu sump duñ jël ngànt ci kàttanu suma borom faaw mu ubbi te sàkk pexe waaye toujours wax naa leen ndam nekkut ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla suma borom la nekk jaam rek laa bés dafay ñëw damay essuyer waxtu dafay ñëw damay essuyer waaye waxtu yi ak at yii faw ma teg ndawal ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom bu dee wàllu xas bi am na njariñ lool bu dee ñi seen bët yi xasan gis bi neexut am na ci njariñ waaye am na njariñ tamit ci wàllu ñi nga xam ne fu ñu toog seen fit du toog day rëf-rëfi rek am na ci njariñ waaye soo koy jëfandikoo pour wàllu bët faaw nga uti xasum séng ngay uti
ut xasum Dakar boole ko xasum ray doon boobu ak renu ngeer mais bi gën nag mooy ren di jublu penku bu dee ngeer bi boo ci amee benn baax na yaa xam nombre jar yi nga koy booleeg nag ak sàngam tubaab wàllu bët wi xasan wala bët yu lëndëm daf ci am pouvoir trop ci kàttanu suma borom lu mu tëx dana ci sàkk pexe bu dee da ngaa soxla tamit ci beneen wàll muy côté ubbeeku am na ci njariñ waaye su boobaa doo jëfandikoo donc xasum ray doon bi déedéet ndax bii yoon xas nga laal faaw nga dem uti toob bu njàndam faaw nga dem uti toob bu benteñe faaw nga dem fexe ba am toob bu di tax wala toob bu ngi gis ñaar yi boo ci am mën na baax bu dee di tax bi ak ngi gis mën nañu remplacer wu waaw moom ngay uti ak xas bi mu nekkaat ñoom ñeent yi composé wu boo koy liggéey ci wàllu ndax bu ubbeeku am na ci pouvoir trop ci kàttanu suma borom waaye boo demee ci wàllu xob bi néew naa la ba tey ci début bi du warul nekk benn garab ñaar la war a nekk diggante bi ñaari garab yi séparé woo xam nga garab yi dafay def nii ndax faaw ñu ànd ba benn moment ñu séparé wu boo soxlaa maanaam ñiy liggéey ci wàllu xam-xamu mbedd laa ko mën a tuddee soxla boole rek diggante bu të boobaa dinaa leen may secret boobu xasal ci côté bee xas ci côté bee ut tayitu inde laa wax de def ci kii rek def karité def sàngam ak sàngam boo ouvrir loo ci làmb du rat ci kàttanu sama borom ndax inde lu mu xas a jàpp wala moo jóg dafa suus te bu suusee faaw mu sàkk pexe moo tax ñaari diggante boo ci xasee côté penku xas côté sow bu dee dajale rek diggante bu am jafe-jafe am na ci pouvoir trop moo tax dinaa ci profité dama jël soxna yu bari ndeysaan mais wax na sëriñ bi yow daal da ngay dal ci kaw soxna yi rek waaye góor ñi bëru loo leen ñu laal en même temps li ñu jaaxal mooy booy tourner émission xar xanam bi ngay yor ak le jour dimanche dafa wuute moo ko mais nit li nga wax de waxu nit nga wax su ma xasee di tourner émission takkuma njàq takkuma dara nit ñi laay waxal mais su ma waree sàkki pexe xamatuma nit li daar nit ñi te bokkuñ ci ñoom amal affaire te ñoom faw nga am comportement booy am sa diggante ak ñoom ñu xam ne lii di ñëw su moom fekkee sàkk pexe mais ñoom buñ la yemee mënoo leen jox résultat bien vrai que nekku ci loxo nit ci loxo yàlla sama borom la nekk mais il faut sa nurim ayiti fil afaax danees na nga taw sulu ci loxom moo tax bu dee xas yi diggante bi am na doole ci côté boobu noonu waaye en même temps am na doole ci wàllu denc xale parfois nga dégg ci penc ñu wax nax garab bu waree nekk penc dafay moytu gorkat waaye su boobaa soo bëggee denc nit daf ci amaat denc pouvoir ci kaw faw nga am ci kawaru nit ki am ci wexu tànkam am loo dindi ci xas bi am takk booy amaat am foo koy defi ci kàttanu suma borom mën ngaa mucc ci xalima gu mën a nekk bu la neexee tamit beneen côté mën nga ci jëfandikoo waat góor bu bañ ñu saay-saayee ci ginnaaw soxnaam soo waa mën nga ko jëfandikoo mais boo xasee am ñaari xas yi xoor ngay ut bi nekk ci biir géej gi ut yéet xam nga yéet bi ñu lekk da nga ci tuuti rek ut saabu boo xam ne dañ ko sàngee aji làqu ba mu jeex nga am ci tuuti def sàngam ak sàngam ak sàngam këpp ko ci yaa xam da nga koy takk sa biir nekk yaa xam foo koy def kooku na sa détail mais ci kàttanu sama borom jigéen booy bañ mu jàdd yàlla mën na ko ci musal du ci jàdd même bu dee doom bi nga jur daf ciy mucc waaye ci kaw na nga xam fi nga koy denc bu dee xob ba bu mën a nekk baax na bu dee wàllu kaaraange am na ci doole trop te ñoom it faw nga am garab boo xam ne dafa sax ci biir teen ba génn ci biti soobaa moom ngay jëfandikoo ut ci xas bi wala ci xob yi ñaari façon yëpp mais xob yi soo leen di jëfandikoo faw nga am juróom-ñaari xalima lakk xalima yi ba noppi cat yi ngay dagg lakk ko ba mu xam moom ngay jënd ji waat ak garab yooyu soo ñëwee da ngay reprendre at commencé alam nasra ba naasi benn alam nasra boo bind def falaxi ak naas ci diggante bi bind wa tiine wa saytuuni def falaxi ak naas ci diggante bi ba agsi falaxi ak naas
nga damm xalima yi dagg cat yi jëmb koog saafara bi composé ko ak ñaari garab yi ak sàngam ak sàngam ak sàngam xaju ci nit wallahi wax bu dee kaaraange dong doy na sëkk bu la xalima di laal loxoom di niwi wala xool ko ren di déwén ci loolu laa déggoon ma sukkandiku ne ku ma musa opposé wu rek xool ko ba ren di déwén yàlla moo bind te yemalewul moo tax ma ne leen ba bultu bay fay doo dégg nit ku la wax ne la kenn bëggul maa ko jàngal gàncax du borom kawar gu weex du borom kawar gu ñuul ki ma ko sédd rabbul arshil azim la bien vrai que jaam la waaye lépp ci loxo suma borom laa ko teg moo tax bu dee ñaare ko ci ko dee kaaraange def ci am doole ci loolu nga déggoon ma dëgg suma tànk leen ku mu neex dem leen ba inde ba geres ba siin maa ngi toog di leen xaar ndax bi ma yàlla di sédd tàgguwul kenn dafa bind jox la tibb jox la moo tax faw nga am ca gàncax loo xam ne soo ko soxlaa sax dana la wax ne génn tara sangam ñu dindee la bolakaas bi am nga xamaa leen loo xamul moo tax gis nañ semaine yi yëpp gisuñ ma génn parce que facette bu bees laa bëggoon a ñëwaat yoon mais day am waxtu yoo xam ne équipe yi ma composé ci garab bu at mi di jeex faaw ma changé leen ci changement boobu nag faaw mu jël benn temps bu ndaw mais lu mën a xew mooy bu dee wàllu kaaraange am na ci doole trop xaayaan ku dégg séeréer nag. xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf. kon nag dégg ngeen njëriñ li nga xam ni kenn bëggul wax na ko ci garab googu di rey donn wax na ci reen bi xas mi xob bi ak yeneen yi mu ci dolli yëpp jërëjëf. kon nag dañuy dem rek ci benn tawat ba tey ci jigéen ñi ñu ci bari dañuy faral di am ween wuy metti am ci ñoo xam ni sax dañuy tiit wax ni cancer la ak yu ni mel yow ndax mën nga ñu wax sabab yi ak ndax am nga ci pexe. waa xam nga ñu baal ma ci kàddu gi nag làmmiñ wala gémmiñ dañ ko bind ngir lan muy jëfandiku ñam ak ci lu sell mais buñ demee ba ci jamono nit mën a jël gémminam di ci seex leneen bëgg cee nàmpal mag nàmpal xale mënu lekk il faut dire la vérité yi juddu yëpp wartu na juddu mais bu maandu juddu woon góor accès bi mu am ci jigéen rek lay toog te mooy li ko sharia accepté mu def ko bu njub juddu woon encore fa la ñuy yem mais xoolal génération bu bees bi feebar yi la ñuy dal doo xam sax lu koy waral mais bàyyi la xel ne xeetu feebaru ween bi ci ëpp buy commencé gànna ci nii rek boo moytu temps ci cancer la yóbbu boobaa nag sàkk pexe am na ci sàkk nee la faj burul damm-damm gisuma lu ma ci tëx waaye ñett ñi waxoon naa la kenn bëggul mu leen a ñaanal doom ju ndeyam xalab munu ma ko ñaanal doom ju amul ñaanu waajur munu ma ko ñaanal doom ju amul barke munu ma ko ñaanal te barke nag weesuwut bañ a sàllalu baay barke weesuwut ñàkk déggal baay barke weesuwut jàpp ne loolu la yàlla sédd ci wërsëg rek génération bi nga commencé ci jamono ñoo ko moom boo mënee dem auberge financé fa xaalis bu dul jeex te bu na laajee facture loxo courant nga ne nekku fi alal du bari barke la moo am njariñ moo tax wala dox wërsëg ci loxo ndey la nekk barke ci tànku baay la nekk moo tax defal recette ko parfois nga gis soxna jigéen góor boo xam ne bu xëyee da xëy rek toog wala bu xëyee am lu muy lijjanti ji fat day lijjanti ko mu am yoonam mu rek la dem dafa fexe ba gane am ñaanu wàjjur moo tax bépp ndaw boo mën a nekk fexeel ba am ñaanu wàjjur ñi des na nga teg sa loxo yàlla sa borom pour taal nga tàkk dafa yomb say mbir moo tax xeetu feebar bu ci mën a nekk bu dee feebaru ween am na pexe ndax dafay jóg ci kàttanu sama borom moo xam lu ci mën a rax nag bu dee bët da ci rax dafay jóg bu dee rab la dafay jóg bu dee pexe la dafay wàcc ci kàttanu sama borom ñaanu lu ma dogu ci fukki minute jàllut yaramu nit moo fen jaayuma bàkkuwuma damay wax xam naa ko bu baax xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer kon nag mbokku internet yi yéen a ngi jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum yow mi bëgg a janook moom mi ngi fii ci Diamaguène ci tableau Tivaouane numéro yooyu ngay séen ci suuf écran bi boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer macha allah xam ngeen ni mardi jeudi ak samedi bu jot bu 9h jotee
ba 12h maanaam midi ci la kenn bëggul di recevoir ay ganam ñi ci tawat yi ñi ci soxla yi ñii dañu bëgg ko joyanti seen àdduna ba mu ni nëtëx. dimanche moom bisu paj la 9h ba 17h kenn bëggul mi ngi jàmmaarloog yi le mbir te ku ci dugg ba génn di nga am xel mu dal wala yaram mu woyof toll macha allah. ba tey sëriñ bi ci jigéen ñi jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci seen yaram ñu ci bari bu ñu ëmbee dafay faral di tuuru am ci ñoo xam ni sax sonn nañ ci lool ndax mënuñu taxawal benn bant sëriñ bi loolu mbaa am nga ci pexe. waa xam nga jigéen ñi nga xam ne en général dañuy def saa bu ëmbee muy tuuru bari nañu mi dal mais na ma yàlla baal lu ci ëpp na pexe da ciy bokk moo tax ñuy waxoon ne jigéen bu xas a jël ëmb moom njulli bu wéragut làqu rek moo leen jig ndax boo xasee jël ëmb liy taxaw soxla la dafay bari kooku dañ ko war a protéger en même temps mu war a moytu lu bari te jigéen boo xam ne soo xasee nekk en état ñetti weer boo ci tollee xeesal ba kenn du xam looy nirooti pour di préparer lu ñëwagul te xamoo di nga ko teg bët am doo ko teg bët moo tax mag ñi daan la ñaanal yàlla nga gëstu ree pour mucc ci yooyu yëpp léegi boo tollee ci ñetti weer say xarit ñoo leen njëkk wax ne utal type sangam ak sangam ak sangam pour ñu préparer suñu bés kooku du nit kii préparer bés am na lu muy làqatu moo tax lu ñëw doo xam li muy niru waaye ñi nga xam ne feebar ba nga xam ne da leen a dal muy saa bu ñu ëmbee mu tuuru en général pexe daf ci laxasu pexe ne soo ko déggee mbiru seytaan daf ciy bokk mbiru rab daf ciy bokk loxo daf ciy bokk waaye bu ci mën a am solution am na ci kàttanu sama borom même bu dee jigéen bi nga dafa am jafe-jafe ci wàllu njaboot pexe am na ci kàttanu sama borom ci kàttanu sama borom ndax wax naa la ba tey ne ndam nekkul ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk waaye guddi yii ku aye wane sa moomeel nag xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag yow mi nga xam ni da nga am jàngoro ju ni mel wala sax nga am mbokk mu la jege te am ko ñi ngi lay wax ni kenn bëggul ubbil na lay buntam ngir sa tawat boobu mu mën koo saafara. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi yegg si nañu sax fi nga xam ni foofee la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi kon nag dañ koy jeexale ci actualité sëriñ bi jamono yi Sénégal dafa nekk ci dëj ndax ku ci mel ni Pape Bouba Diop nga xam ni liggéeyal na Sénégal lu rëy a rëy tey mu génn àdduna ñi ngi la koy jaale. waaw xanaa di jaal sénégalais yëpp parce que semaine bi xaj na xaw na di si ñoom Père Balla Gaye dégg naa si la dem Pape Bouba Diop encore noonu yàlla na borom bi yeesal yërmande seen kaw te lii rek moo war a tax nit ñi jàngataat liir la fi dul bàyyi ku am tur la fi dul bàyyi waxuma la keneen ndax kullu nafsin nag shaayixatul mawti moo tax yar bakkan amul njëriñ fexe ba ruux conditionné ko moo am njëriñ te mooy lu mën a xew ñu dëkk ci aw sida alayhi wa ratil qur'an tartila kon nag ñoom ñu dem yàlla na borom bi yeesal yërmande seen kaw te ñun fi bàyyi yàlla may lu xolu muñ. jërëjëf ba tey sëriñ bi ci actualité dañu gis ci réew mi ñu nga xam ni dañu leen a jël tëj leen ci benn barab di leen liggéeyloo liggéey yu nga xam ni duñ ca jëlee benn dërëm xanaa lu dul coono ba am ci ñu nga xam ni sax feebar nañ ci feebar bu méttee métti ñenn ñi sax dañu mujjee ñàkk seen bakkan loolu day sëriñ bi doy na waar lool xaw ma nag yow noo ko gisee. waaw xam nga yëngu-yëngu moom saa bu amee bu dossier nekkee ci loxo yoon nit def ci war a maanu ndax li nga may wax ak li ma nit di wax ak lim lay jox ak li am mën na bañ a am wute te man du ma fen du ma wax ci lu ma leerul waaye lu mën a xew mooy ñu xam ne bépp njiit boo mën a nekk ëllëg yaa xam njaboot boo mën a yor yàlla dina laaj nan nga leen yore woon boobu rek moo ci am importance ci détails yi des yëpp xaaral ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag yegg si nañu fi nga xam ni foofee la ñuy yëkkatee jotaay bi sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom te muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik ala lay da xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Babululen